نبي الرحمة وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. الحمد لله ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jëm ci mbooleemi jullit ñi jëm ci mbooleemi taalibe yi nga xam ne ñu ngi aju ci xadarat Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci ndigalal al xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass ñu ngi nuyu ñëpp di yëgle rek décision bi nga xam ne moom la sëriñ bi jël ci gàmmu Taïba yi nga xam ne normalement mu ngi waroon a nekk le 27 mars le 27 février bii ñu ne ci la waroon a nekk waaye comme mbas mi ni ngeen ko xamee wàññeekuwut yooni ñaareelam bi itam dafa gën a tasaaroo li muy lor gën a bëri te l'islam nekk diine joo xam ne diine juy sàmmanteeg bakkan la ak luy muccloo bakkan yi te yàlla tabaraka wa taala wax ne bu leen rey seen bopp lépp loo xam ne ni aju na ci wàlli mbas ak niñ ko war a dawee dëgg-dëgg defe naa ne message boobu tey ji war naa àgg ci kenn ku nekk ci Sénégal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ne ku dégg mbas ci dëkk bu fa dem ku nekk ci dëkk ci mbas nekk fa bu fa génn pour wàllu ko keneen bi nga xamee ne nag tey jii gis nañ mbas mi lim gën a mën a tasaaroowe mooy mbooloo yi te gouvernement bi ci njiital président Macky Sall jël ay matukaay pour tënk nit ñi ay tënk yoo xam ne nii dana tax mbas mi ni muy tasaaroowe gën a wàññeeku ni muy loree gën a wàññeeku ci kaw loolu la xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass gisee ne gàmm gi nga xam ne ñu ngi ko waroon a def ci Taïba le 27 février mi gàmmu daan Cheikh Ibrahim radiallahu anhu sëriñ bi nee na gàmm gi aj nañ ko ba jamono maye ko ba jamono méngoog daje yooyu loolu nag mu koy def pour sàmmanteeg lépp loo xam ne nii jàmmi réew mi ci la nekk jàmmi askan wi ci la nekk teg ko tim ci ay bind yu wér ci njàngaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleeg alquran njàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ak tim jàppalanteeg njiiti réewam président Macky Sall ak ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi jàppalanteeg moom ci xeex mbas mi ndax moom sëriñ bi lim gëm toujours dafay wax ne réew mi du ne président rek lañ ko war a bàyyee moom kenn ku nekk yaa war a bay sa waar boobaa nag lépp nekk ci jàmm dëgg la ñu ngi dimbali ko ñaan yàlla ñu ngi dimbali ko sarax waaye nañ dimbali ko tim bépp matukaay yi nga xam ne yàlla teg na ko ci suñu loxo ñu jël ko mooy sàmmanteeg lépp li nga xam ne docteur yi ñu ngi koy digale muy espace yi nga xam ne nit ñi war nañ di ko jël masque yi di jël gel yi waaye tim moytandiku bépp daje boo xam ne nii rawatina ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci état d'urgence lañ nekk te loolu yëpp du pour njëriñal benn nit waaye pour njëriñal umma bi yëpp la pour njëriñal xeet bi yëpp la pour tim jàngal nit ñi ñu xam dëgg-dëgg mbas mi naka la tollu ci lor ndax tey àddina yëpp amuñ ci benn pexe buñ ci am lu may espace yi barrières yi jël masque yi di séntu vaccin yi nga xam ne ñu ngi koy tudd te dëkk yu bëri sax fi mu ne nii mënaguñ koo am ci kaw loolu la sëriñ ba waxee ne fomm nañ gàmmu gi ba beneen jëmmi jamono te mu ngi digal tim mbooleem muqaddam yi nga xam ne ñu ngi aju ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñi sàmmanteeg loi yooyu ñi sàmmanteeg matukaay yi nga xam ne
gouvernement bi jël na ko lépp pour xeex mbas mi ñu ànd ak ñoom ci xeex mbas mi bañ delluwaat ci Sénégal mi nga xam ne nii Sénégal yi jàmm la ñu nekk delluwaat di nuyoo delluwaat di doqante delluwaat di gàmmu delluwaat di daje ci jàmm waaye te mu ngi dénk ñi nga xam ne baaxoon nañ ñëpp baaxoon ko di ci def ay ñaan yi ñu doon def kaamil yi ñu doon def ñi koy jàng ci kër yi ak booleeg sàmmanteeg rek tënku yi nga xam ne loolu la affaire bi laaj ndax tey feebar amul dara luñ ci gën a yaakaar lu may saraxe ak ñaan kon loolu dañ ko continuer pour ñaanal réew mi ñaanal askan bi ñaanal président ñaanal docteur yi nga xam ne ñu ngi fanaan guddeeg bëccëg nelawatuñ amatuñ benn jot yàlla may leen tawfiq waaye ñaanal ñi nga xam ne tim yàlla moom na leen ci mbas mi yàlla jox leen yooli ku shahid ci yoonu yàlla ñi nga xam ne ñi ngi tëdd yàlla saafara leen ñi tëddut yàlla musal leen ci mbas mi ci gàttal daal loolu mooy message bi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko doon jàllale mu jëm ci mboole mi xeet bi jëm ci mboole mi taalibe yi rawatina ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ñu ngi nuyu suñu nijaay Cheikh Mouhamadou Mohamina